كما برهما برهما ñi safoo di suivre Kama Barham TV tey jii ñoo ngi fii ci stade municipal Parcelles ñu war fee amal benn xadara boo xam ni xadara général la war ko amal ñaari yoon ci teewaayu alxalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass kon tey jii nag ñu ngi toogal sañu kilifa sañu xarit muy Pape ñu gën koo xam Pape tiktokeur de la Fayda tey jii nag moom lañ toogal Pape Ahmed Cissé ñu gën koo xam tiktokeur de la Fayda mu yor nag cellule de communication boo xam ni jamono ji képp kuy wax tiktokeur de la Fayda rek soo leen joxoñee baaraam moom ni na si bokk. kon Pape tey jii lan moo waral sa teewaay ci li nga xam ne moom mooy stade bi ak tamit xadara bi nga xam ne la ñuy waaj ak tiktokeur de la Fayda naka lañ koy waajalee ci li nga xam ne moom mooy jour bi. waaw alhamdulilah rabbil alamin suma salaatu wa salaam ala rasulillah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di gërëm Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di la ndokkeel bu baax sëriñ bi ci itte bu fort bi nga xam ne yow ko def yéen ak mbokku taalibe yi waa organisation ñu ngi nii yéen ñi yor communication ñu ngi nii ñun tamit ñu nekk benn association boo xam ne ci biir faydu bi ñi leen di wooyee les tiktokers de la Fayda te TikTok ku ne xam na ne fi ne dafa bokk ci plateforme yi nga xam ne ñoo teg tànk ci information yi wala ci communication léegi nag su fekkee ñun dañ koy doxal ci buntab Maulana Cheikh Ibrahim su bis yi mel nii jotee rawatina bis yi nga xam ne spécial la ci ñun parce que tey fii ñu nekk ci stade bu Parcelles mënoon nañ fay ñëw fekk football moo ñu fi indi mënoon nañ fay ñëw fekk musique moo ñu fi indi waaye dañ fay ñëw je pense que lan moo ñu fi indi mooy méga xadratul juma boo xam ne dañ ciy ànd ak suñ xalifa muy Cheikh Mouhamadul Mahi nga xam ne tey ñu bëri aduna yóbbu na leen ci yeneen réseau ñun nag yàlla tàggatal ñu ba nga xam ne bu ñuy organiser genre bërëb yu mel nii dafay fekk yàlla moo tax loolu dëgg-dëgg lu jër a sant yàlla loolu moo ñu fi indi ñu représenté fi tiktokers de la Fayda yor seen communication ànd ceeg ansaaru diin bi nga xam ne nii moo ko organisé di wax ne ñun sens bi ñu am lu jër a sant yàlla la benn woykat dafa wax ne fa Youssou Ndour fitnatun wa ahluhu dararun wa baabamal aqwatun fi diini man hamila wa coonuhum isaloo ma pend ahlu kadir jël bu ñul baak jabaram kulluhum atala may ko ñoom Fallou Dieng wa Seynou Ndiaye Omaro mu ne woon njóoguhum aaxirun lii intéressé wuñu lan moo ñu intéressé kon ku wax ne yii intéressé wuñu rek kon am na lu ko intéressé lan moo ko intéressé mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne moom la ñu war a tertu ci stade municipal bu Parcelles le 8 novembre incha allah. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na waaye yow nag yaay li nga xam ne moom mooy wàllum organisation de suñu ne communication organisation tamit da siy bokk. gis nañu tamit Kaolack ngeen dafa liggéey bu rafet. ba si bi Dakar yaakaar naa bi mooy deuxième édition ou troisième édition yoo xam ne yéen a ngi amal li nga xam ne moom mooy ay xéwal di ko jox jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy téye foofu est-ce que ndax bii dina am yu mel noonu wala déet ndax parce que ku nekk xam na ne stade bi su ngoonee dina tàng ndox yeeg genre demee na parce que est-ce que yéen a ngi préparé ci wàllum finance ak yow. waaw lépp loo xam ne nii faydu bi daf ñu ci soxla rek ñun ñu ngi koy préparé parce que association bi sociale moo ko tax a jóg mais rawatina faydu bi parce que ci kaw Maulana Cheikh Ibrahima la taxaw Baye nag mën nañ koo tabax ci mbiram waaye Baye mooy sëriñ bi gën a social mais duñ ko tënk rek ci faydu bi lépp loo xam ne laaj na ko dañ koy def comme niñ koy defee Medina Baye ci gàmmu gi noonu lañ koy defee weeru koor kon bis yu mel nii su ñëwee dafay nekk bés yoo xam ne suñ bés la ñu ngi xool lan lañ mën a def rawatina li nga xam ne mën a gum nañ ko mooy communication ñu ngi ci te lépp loo xam ne jàpp nañ suñ ko defee bis bi dana taaru bis bi dana rafet rek tiktokers de la Fayda pare na pour def loolu. macha allah sëriñ bi kontaan nañ si kàddu yi bu baax a baax di la nga xamal ni kii mooy Cheikh Mouhamed Cissé di membre tiktokeur de la Fayda yor seen li nga xam ne moom mooy communication yi ñu safoo di suivre Kama Barham TV kii leen indiloon jàmbaar la ci faydu te tamit kuy liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahima Niass yemul ci li nga xam ne moom mooy faydu dañ koy gis muy yëngu ci yeneen yoo xam ne ci wàllum actualité la nekk ak yooyu di yee nit ñi de tamit di loolu yëpp day wane ni Maulana Cheikh Ibrahima Niass daa bëri ay porte daa bëri ay buntu fu nekk mën nga ko liggéeyee si li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. waaw ñu ngi lay ndokkeel bu baax li may tëjee rek mooy buñ tuddee xalifa bi muqaddam yëpp dugg nañ ci biir buñ tuddee ansaaru diin taalibe yëpp dugg nañ ci biir Baye nag dafa wax mu ne nit ki lim bëgg ci la ñuy xamee lim bëgg te waxtu wu nekk soo demee ci xutbaay Baye da ngay fekk mu naan waaleykum bi jamaati maa ngi leen di dénk na ngeen bennoo boobu mën nañ koo def nii kenn ku nekk tegru xam waaye buñ dajeexee daf koy dëggal l'islam waxtu wu nekk dafay yebal julli di na leen dajee leen màkk ma xool ndax seen bennoo gi dëgg la kon du tiitaru du dara waaye dañuy wane image yi nga xam ne moo nekk moom lañ denc ci biir moom la ñuy génne waat ci biti lancer message bi wan na ne li ñuy wax du wax rek mais dafa ànd ak jëf loolu nag képp koo xam ne identifié nga sa bopp ci Cheikh Ibrahima Niass rek yow yaay ñëw dëggal parce que doomu aadama bi wax mën naa wax
waaye buñ ko seetee ci biir li mu wax duñ ko gis mais nag boo nga wax buñ la seetee ci biir li nga wax ñu gis la ci loolu mooy soo waxee ne Baye laa bëgg lépp luñ oote ci Baye rek nga ñëw teew. macha allah jërëjëf sëriñ bi kontaan waaye nag ñu gën koo ràññee ko si réseaux sociaux yi muy Diaz mu Barham tey nag xam naa ne moom teewaayam kenn du ko laam-laamee wala laajte fii nii ndax parce que tey ji Arsaanu Diin ak li nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy organiser waa xadara bi nga xam ni le 8 novembre bi nga xam ne moom lañ jëm alxalifa Cheikh Mahi indi Cheikh Ibrahima Niass war fee teew de loolu nag nekk na mbégte li nga xam ne moom mooy taalibe yi moo tax Diaz sàng ba léegi maa ngi ko gis mu ngi bonne mu ngi daal mu ngi yëngatu loolu nag mooy waral ni moom mooy dafa kontaan Diaz looy waajee le 8. waaw di wax alhamdulilah di waxaat alhamdulilah di waxaat alhamdulilah di wax jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim di waxaat jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim di waxaat jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim ndax lu war a jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim mooy Baye dañoo fekkoon ci ay coins yu doy war fekk na ci milieu bu yéeme fekk ñu zaayro lool lépp li nga xamante ni tey wàllum ñagas la woon ci taas doomu aadama ci ay jikko yu bon Baye dina ko ci ñun kon tey bu ñu goree tey fépp foo xam ni tey mbiram Cheikh Ibrahim leen fay woote kon dañoo war a bàyyi suñu yitte yëpp ngant amul nañu bàyyi suñu lépp ndax Cheikh Ibrahim ndeysaan mbiram amul ngant ginnaaw ba mu la defaree loo xam ne ni kenn mënu ko def ci yow mu ñëw jël ay jikko yoo xam ne ay sew-sew la wala ay jikko yoo xam ne ay gàkk-gàkk mu dina ko ci yow defal la ba ku la mën a gis bëgg la bu kilim yi seddee Cheikh Ibrahim la oto yi bu taxawee Cheikh Ibrahim la dégg nga maam ginaar yeegi jongo may bu ñu la wëree Cheikh Ibrahim la kon tey boo goree rawatina nga nekk kilifa ci biir tarixa bi amul ngant amul yebal délégation ñëwal nga xam ne tey ni nga mel tey Cheikh Ibrahim moo la ko defal nga soñ sa taalibe yi yebal le ñu ñëw teewe la li nga xam ne tey mooy bi nga xam ne tey mooy xadra juma ku mel ni tey alxalifa Cheikh Mahi Ibrahim war a jóo ko ba Kaolack ay kilomètres ngi taalibe bi kon yow boo amee loolu noonu tey waroo am tey ngant naan damaa jàpp wala seeg tëjal palaas yi tëj magasin yi tëj lépp comprendre nga xam ne loolu yëpp ay mbirum zaahir la li gën a fort ci yow Cheikh Ibrahim da ko def ci yow kon nga war a bàyyi sa lépp ñëw nga teewal Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne tey bis bii kenn gënu ma ko bëgg kenn gënu la ko bëgg kon yow bul nangu kenn gënu la ko bëgg ndax Cheikh Ibrahim Niass moo woote te mbirum Baye amul caa mbir mi dëgg la mbir mi du ay caaxaan mbir mi nekkul loo xam ne ni maam lu ñuy seek wala c'est-à-dire la taalibe Cheikh Ibrahim warul sax di xalaat ay seek wala c'est-à-dire nay Cheikh Ibrahim ndax tey bu ñu demee tey ba ñëpp fonk ñu wala ba ñëpp naw ñu grâce ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waaw di woo dama taalibe yëpp fu waay mënta nekk rek xamal ni mbir mi sa mbir la fii dafa ndaw sax man pour man beneen bii ñëw war nañu ma dem stade Abdoulaye Wade wala Arena pourquoi pas bu gaa yi xoolee maanaam bu gaa yi boole ñu xam ne maanaam nu ñu mel Cheikh Ibrahim la bu ñu xamee ne maanaam kilim yi leen di ëpp seen oto yi Cheikh Ibrahim la bu ñu xamee ne kër gi ñu nekk kilim bi leen dal jong may wóolu nga xam ne Cheikh Ibrahim la kon bu ñu amee ngor dañoo jël njukkal yëpp dala ko Cheikh Ibrahim Niass taalibe yi ñu xir leen ci loolu ñu dajee di demalante di bëggalante mbir mi nañu bëggante dajalante mbir mi du question ay affaire de coin rek ñun taalibe yi nañu bëggante jàppante mu xadee ñu bëggante jàppante ndax ñun loolu rek lañuy xalaat ci ñun topp ñu benn mu xadam pour yaa ma neex gi nekk ci Cheikh Ibrahim ak qualité yi nekk ci Cheikh Ibrahim rek leen la toppee kon nag dañu woo ñëpp ñu ànd doon benn juboo ànd bëgg Cheikh Ibrahim ànd am ëdëb ànd am yar jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim jégul na ci kàddu gu baax a baax maanaam suñu tolluwaay ci Cheikh Ibrahim rek ñu jégul bu baax balaa ñoo tëj ñu lay wax ni taalibe xam fu ñu soxla rek xam taalibe dañuy xiir si mbëggeel Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waaw di wax pour nga woo taalibe rek si dal parce que jour boobu dina bëri nit boo xam ne isa mën nga dëgg nit doo ko tey gis nañu daaw lu fi amoon wala daaw jéeg lu fi amoon ba xalifa bi ñëw léegi nag looy woote ci wàllum dal boobu ak ci wàllum li nga xam ne waaw di wax ni maanaam mbirum Cheikh Ibrahim lépp dal la waaw bàyyi léppam dal la ak ëdëb kon fu waay mënta nekk rek xamal ni fi ngay ñëw da nga fa daje ku nekk nag mën a taxaw beneen façon bu nekk ci sa kanam mais nga ànd ak dal comprendre nga ak tey xam ni tey ginnaaw bàyyi defal na la rek waroo mënatu laa def loo xam ne war na la métti daal comprendre te koo gis ak jàpp ko sa bopp buñ ñëwee ñëw ñu fi kenn pour supporter benn mu xadam ni fa ñëw pour supporter Cheikh Ibrahim ndax Baye moo woote nag gars yi ñëw ànd ak dal ànd ak taalibe yi ñu toog imagine lii gars yi xàll lal malaan wasifa bi Cheikh Mahi Ibrahim toog mu xadam yi toog mais loolu dafa neex gars yi nañu ñëwalante bëggante yokkonte maanaam di demalante man loolu surtout loolu nañu demalante taalibe bi waru am benn sans interdit ci benn mu xadam kon nañu demante bëggante ni Cheikh Ibrahim mbir mi Cheikh Ibrahim mbir mi dëgg la lu may wax rek mbir mi dëgg la du ay caaxaan jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi jégalu bu baax a baax di woo ñëpp rendez-vous incha allah rabbi le 8 fii ci Parcelles fu waay mënta nekk rek ñu lay woo nga teewee ko xam ni boo ko wuutee yaa ngi ci erreur. jërëjëf Diaz jërëjëf.